صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ما هن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ما هن ما الأبس والسفر صلاة في كل سهر وفي سفر هماني على ما هن ما الأبس والسفر mu bax mom mo ngeuk sédé ci jëmum ji lo xamné ku ko wéddi na ngay dem ci YouTube da tapé Tawfik Mbaye nga gis cheikh bi ci bopam limi sédé ci mom daw da fi ñëwoon té sax woowumako mu jaar ci bamb mi bi mu ñëwé am luma doon jéma dox ay djégo ginaaw mu jaaré sama soxna sé mu am luma yëgal ci digënté ay talibé mouride ma doon ci def ab djégo ndax may seen magum talibé té keur seigne touba dañu fonk magel lolou touba di wax droit d'aînesse nga jox ma cieur bu reuy ba bu aaj won ci yow rek lolou ma doon bëgg dana tawfexé dana faju waye ma noté ci yow bis bobu ay téggine nga xamné keur seigne touba bo fa génné téggine rek yobou nga lepp bo yobbo lepp té ba fa téggine yobbo dara ma jappé la lolou jamono yele wessu may julli fi aljuma génn nga dogalé ma xaméwuma la sax ndax li nga solon da donga lol té yere yu tawfex yi yere yi cyant yi la la miné ma jappat na ci lolou ci woyof gogou ndax mënon nga rom ndax star nga kuy sante Serigne Touba star nga ku yëkëti xassibe bañu ragné la star nga mourid bi képp rek Serigne Touba da né tuddu ngeen tuddu mourid dina leen ci fay agn fay leen ci rër duma jël araf yëpp waye bu jele del gi rek moy darajatu rafihatu indallahi wa rasulih moy mourid bo gis vip la fa yalla waxuma lak aduna alhamdulillah del gi ñi rere moy dukhuli jannatu bi khairu isab dug a jannata ken do la gar kon nak yow nga wone ñaar yoy nga xamne moy doomu adama yar boko amé doomu adama nga nit pire bo woyefe mom moy a contrario jikko bi nga xamne reuy Serigne Touba neena ci bir mazalikul jinan neena moy jikko bi yes doomu adama mom la touba bi wax orgueil moy yes ci jikko yi yow nak nga woyof kon dafa melni a contrario ya ngi yor jikko bi gëna tet ñaar yi la la jappé kat sama kër gi nak mom sa kër la ndax fi kër Serigne Saliou la bo sello toujours résidence Serigne Saliou lañ ko tudde ki nga xamne mom nga jaar ci mom wajurom bi ñi fondement ay njabotam jël nañ ci liggéey ba liggéey bi ag ba finition lepp ag bobo ak légui bi may ñëk tabbi fi ci ndigal bobu sama courant ñewugul kërëm lañu branché mu ñëw fi muy togg ay ndab di joxe gu fi mësa liggéey mu joxe pap fay mi di fi liggéey momako gëna min laata may ñëw man ndax man bobu bi may tabax nekku mu soor kon nak loolu lepp ci gattal xamna né temps bi dafa gatt dama né won do dem muku té séré wu muko di la ñaaxa ay tout tank la ñun ñëpp Serigne Touba nak lepp la am ku titeeru rek mu fay la deug la ku nek ci li nga nek nak deugal señ bi day jekki na la ciass rek tal la deug la nga dem fu ne kon nak ma ngi lay ñaax nga def li la xasaay fitti rek dem ci kaw ne meul rek ni cheikh bi lool rek la lay ñaanal sa borom yalla nako def ci barke wer wi ci barke guddi manam ëlëk bi ñi dem nga xamne señ Touba neena lepp luñu am bisu ëlëk bi motax ñu am ko képp ku ñu ñé bisu magal motax ñu mu ñé kon nak loolu ma ngi la koy tegal nga yobale ko di la santat bu baax di la wax lama la waxon daw ne la yow yaay ki fi ñew ndax man nak ken upp mu ful la yaay ki fi ñew man Serigne Touba ma feñu ne ma yow ab mourid nga waaw lu jafé la dé amul natab la dé Serigne Touba ma feñu may def terminal mu jité ma julli jit julli gi man ak Cheikh Rafal ak Serigne Touba ñoo ci né ñetti sappé la Serigne Touba Cheikh Rafal ak man ma wéyel ca lama néwon man lenen la woon sama wajur bu goor lenen la woon bi serignam lako lako yob seigne cheikh mu djeblu sama rak yeb ma rangale len yoblu seigne cheikh sama wajur wu jigen di tidiane mamam jappal ma wirdu tidiane deng ma weyel dama ron weyel ginnaw julli gogou serigne bi feñu ma ne yow ab mourid nga deng kon ma xamne man ci ruu yeñ tanon ci la bok cheikh beccio nak dama am ci mom tawfiq moy sama roy way de fi lu mu fi gis cheikh bi lay roy de ci ñi ki sama soxna la laj ko lu mu wax manako man cheikh bi lay roy ci cheikh bi lay copier ndax cheikh bi dafa tonawu fi te feulé mang fay tedd man la yalla won cheikh beccio bir aljana
cheikh bi di dox doxinu pasteur bob mais souleyman kay mo won la xolal sama chapeau barki borom touba man la cheikh bi man gis na lol te waxna ko seigne salih tiour yagul dara bi may dem di yobbu xaru tabaski dajé nañu xaban maneko man sa wajur bi gis na ko bir aljana mu dima won chateau mi man wa touba université la doon andal ñom babakar diouf sama neeg la doon ñew université ne souleyman ñaanal ma tax cheikh bi dañuy bëgg jox soxna te bëgg mom may mako ñaaw Cheikh bi mu jiko jox domam waaw ñoo ñëw sama wëlëre man té mu nekk États-Unis légui ma ngaral dem ci ñom man Cheikh dama yagga sax deug wone nga ko def waaw yagga Cheikh dama yagga sax fi lo fi gis man Cheikh bi lay roy ci ay tankam rek lay dox alhamdullilah ndax mom ab talibé la waaw boy xol ku bëgg Seigne Touba ci mom ngay xolé kéro waxna ko Seigne Salih Tour néna ko sa wajur wi kuy bëgg Seigne Touba ci mom ngay roy ndax man féké na ciantu Seigne Djibi Mbeng li ma wax lu yagg la ties la dem Cheikh bi di netali ne Djibi Mbeng mi ku bax la musnama jox xaru tabaski ma xol ko xar bi rafet lol ma diko xol xar bi rafet ma gaddu ko yobul ko Seigne Salih kon Cheikh bi japp ne lu bax lu gën Seigne Salih wako yello kon fofu rek lay teunk wax ji di be ko xamal ne japp na la ngi jëmmi Seigne Salih kep ndax Seigne Salih rek la am lima xex Seigne Salih duma ci duggu ndax fi lañuy fanane ndax ndawalu guddi la Seigne Salih ndawalu guddi la kon di la santat bu bax lima ci jublu nak sa ñew gi moy kaddu yi ne ci bir mbalax bu sax manam da ngay am 10 am leste deug waaw ndax Seigne Touba ndok bam wolou wotewul ban ndax sama tank yi ngeen gis safna de dama deg de leer la wax ah laaj ma ki de ñun baye guñu de ci bir neegi lañ koy defé du deug ak deug la di xamna mo baax kon nak ñew nga beggal njabot bi bama yegg ne begg nañu ndaysan te magal moy begg tay begglé kon nak xamal na yow wajal nga xol yi alhamdullilah waaw wajal nga xol yi kon yow sa tour bi wuyuna borom yow yaay tawfiq mbay jerejeuf sant na baax fofu rek lay teunk wa salatul lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala mahin mal absa was safar صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر